don liggey jere jef wacc len koro elas ñewna ku don liggey jere jef wacc len koro elas ñewna yow ku don liggey jere jef wacc len koro elas ñewna ku don liggey jere jef wacc len koro elas ñewna yow koor gi ci keur gi ako doy war koor gi ci keur gi ako doy war yow ma jigen momo yaay elas ak aïssa moy chat bi wal ma khalifa ak ibu yow ana pap aras seri soxna wal ma abi choy ndeke bi hey ana aliou domo ndey fatou wal ma ela samb hey ak ndey fay nan ko tak len ceinture bi avion bangi wajo jog tak len ceinture ye avion bangi wajo jog nan ko ropalan day naw saxaro mon auto loko soukeur soukeur musaf ñu choy choy luma patax pa wal ma khalifa ak ibu yow ana pap aras seri soxna wal ma abi choy ndeke bi hey ana aliou domo ndey fatou wal ma ela samb hey ak ndey fay nan ko tak len ceinture bi avion bangi wajo jog tak len ceinture ye avion bangi wajo jog nan ko ropalan day naw saxaro mon auto loko soukeur Okay.
lu neex nañ ko tak ci jamono jiri bi wani jey lu kay ray ci way day jox du ko kay ray ki ngi de massa kem ko ray ci dalal mu ko ray ci dalal digalte jik rek jabal mané ci man na fa dem may sen kilifa suma joge na dem haram mo ngi wota ma hala ta ko wal may xale dara ko tuñu tay may waw yow may sen kilifa yeen ñaar gison nga li fi nek ba muy dem wax na fa lu nek neena ko ndax fa ngay duggu xol nga fa papa lolou bu ko sa dreb ben la dreb lu mu don do ben ko jaral nak ben so yege di fa kek ñu la gëna xama def fa ni jé aduna nga non tay yow ki dum ko té da kay tam da kay bu ko degu do med mu nako ya du la wuro bop ben ko yela dem de def na bopum kilifa na fa yegg poli jax lañu xalé bo amul kilifa jinn alhamdulillah yaal def na ci da am mom waye ndey jumbi lepp mom su ñewé mom dina léral lepp dina ñu yaay to wa sante ci yaay ci jam fay biram bismillah ak wa tu mom def na man na wa mie to bismillah massa kol baangi da dem ngeen ba ñew Nit suñ lay né nekkal nit pour ëlëk mo tax dëgg la ndax nit amna yo xamanteni soko mélé rek même wa mbéd mo suñu toñé do am dëgg dëgg la né ba ko gëw yo bi nga ñëwé ni nga wax dara dara léruma lan moy sa problème fi yo ñe bayiko mu ndox ñe question nga la dafa so nekké won fi nono nekké kër goor mo la ñu def ah ya di de lol lay bañu deg yow mom ni ko ndo le mu jotté sa daanu safna ci yow ko man day nga yegg teul ko le ngay waanu waanu deugul sa rat ji ni jé ko ndo jotna dé ma sa ay tan la lu mel moni deugul ko no waat
man nga xuma dara lu bay dama ne nak ci wéru koor lañu nekk te man xamna seen ak mo ma dal mu bëggoon rek ngeen baamu ci wéru koor papa comme bu dene ba mo mo bal ak ñun ñep nañu and yéro ko jéggal ko te bal ko ak ndax ci jamono ay wéru koor nekk bu xala démé nak ba sante ni mo def ci té bi baaxul bu mu dem ko jëk ci bay def ko lool bu mu ñëwaat jéggalu kon nañ ko jéggal da yalla rek tax ah man aïssa man japp na man da ngeen and ak man mom do ma delu wa fo parce que musa dama fenne ma ngi dañuy dem diko foutal su day lol non ma dina fi nek lo dem ma ngi dundal sirna bakam bi ma pare ma ngeen ma dem bu xaw nangam jangalo ma liggey ma pare ma dem ñu may fo lo lay ma doore su day lol non su do lol ya ya lo jet moy da ngay dem lo bëgg bal mom na bal bal ta ñu dem bal ta ja su day lol non bal nañ la ak waye xalé day am kilifa sukar sukar